tabarakallahu alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina muhammadin sayyidil mujahidin wa ala alihi wa sahbi ajmain mbokki julli ñi seetaan ci travers internet Leynul Maram lëkkaloo groupe soppe Mame Khalifa wa ànd seek Azikra bu Cheikh Mouhamadul Bachir Cissé mi nga xam ne tabarakallahu kenn du ko laajte ci Sénégal waaye kenn du ko laajte ci tarixa Tijaan kenn du ko laajte ci kër maam Alxaaji Abdoulaye waaye kenn du ko laajte ci kër maam Khalifatul Xaaji Mouhamad radiallahu taala anhu ñi ngi fii ci Muna ñi naan ko minan am na ñu naan ko Muna am na ñu naan ko minan ndax fii la ñu war a des 3 jours ndax wazkurullaha fi ayamin maadudatin waaw fii la ñu war a defee suñu maanaam jamra yi ñu war a def yëpp waaw suñu jamraat yi fii lañ ko war a def incha allahu taala duñ sa sor yi dañuy ñëw rek andi makkatul mukarram incha allahu taala kon Cheikh Bassir ñoo ngi lay nuyu bu baax. alhamdulilah xanaa fay la nuyoo rek te nuyu mbokk yi seetaan ak fu ñu mën a seetaanee ci gox yi ci adduna bi di sant suñu borom yàlla di ñaan yàlla sama borom defal ñu xabul xam nga barab yi day barabul waaw damay wax ne aj bi ba mu jeex place boo taxaw rek am na leer bu bokkut ak morom moo tax faaw nga def tuur pour mën a boole leer waaye place boo taxaw it am na noo bu mu porté boo xam ne boo xoolee signam yi daf cay feeñ tey ñu ngi woon Arafa. waaw nit ki barki démb. Arafa ay maarifa lay joxe. Arafa ay maarifa lay joxe. ñu ngi mun yëpp munan mbébét lay joxe fi la aajo yi di faje. est-ce que. ñu ngi woon Jamra. fa la ñuy simmee mbubam insaaniya. muy cërëb seytaane delloo ko ko. fa alhamaha fujuraha wa taqwaha jébbal seytaane fujur bi ñun des ak taqwa moo tax ñetti jamra yi jamono bu ne da nga ko sànni juróom-ñaari xeer mu tolloo sa juróom-ñaari cëri inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula boo fi jugee nag fii ngay jeexalee sa allahu akbar da lay desewaat bu dee umra waaye al marwa as safa ñu ngi ci wetu kaaba bi nga la dégg waaw as safa xoolal safwatul qalbi xoolal sa xol bi di sell al marwa dafa jege miraat mooy seetu bi fa ngay taxaw laaj sa bopp yaay kan boo xamee yaay kan xam sa borom kon makaan yi amaakin muqaddasa yi sha'air yi min sha'air yi foo fi taxaw rek am na loo fiy taataanee ci leer looloo taxoon mag ñi barab yi dañ fi daan dund ba jógee fi continuer di fi dund ma jël ci exemple Mame Khalifa Niass radiyallahu anhu moom dafay mel ni dafa ganee adduna fi puisque balaa mu fiy ñëw lay teel di ñaan yàlla li ñu njëkk a xam ci lu mu wax ci wëy te mu génn mooy ñaan yàlla mu teel koo indi fii balaa màgg bi ñu fi ñëwee maa yow jox naa la loxo ma ne la xam nga ne fii ndaw fi man dara waaw dëgg la lii tax sa maam doon ñaan yàlla ñëw fi ba ziyaari si yonent di aj si màkka balaa muy béjjaaw balaa muy màgg wahab lana karaman nu mu ko waxee wahab lana karaman zaadan yuballighuni diyaara hibbika xabla shaybi wal harami wahab lana may ñu gis nga nit ñu ci dugalaale mënoon na wax wahab lii may ñu loo ñuy may karaman teraanga ci sa tedd nga yow yàlla ci sa teraanga may ñu ci zaadan ma xool baabu ab yóbbal muy paas biye màgg yu ballugu nii boo xam ne danañu jotale diyaara hibbika këri sa soppe bi mooy kan yonent yàlla Muhammad loolu nag na am qabla shay bi avant bi jaww di ñëw wal hërami ak màggal léegi nag hatta uniqa bi man kanat mahabbatu qabla alfitami wa qabla darki lil hulumi hatta uniqa ba ma mujj yéesal mooy ma wàccee samay bagage fu ma koy wàcce di man kaana te waa ja nga xam ne nekkoon na mahabbatuhu bëgg gi ma ko bëgg qabla alfitami di jiitu ak fer avant may fer cim soo la sentir ne bëgg naa yonent Yàlla Muhammad bàyyam Alaaji Abdoulaye Niass moo ne ko seetlu naa la bi nga tollee ci namp yelwaan kat ak ku mel ni moom di tudd yàlla duggee ci kër gi naan laa ilaha illa allah di wax muhammadu rasulullah da ngay yàbbi ween wi ànd ak moom di jaay li yaxal nañ ci tarjama di jaayu tànk ko noppiwul doo dëñ di jaayu doo delluwaat ci namp bi kon xablal fitaami avant fer la xam kan mooy yonent Yàlla Muhammad ci la ko bëgg piiri waaye wa xabla darki li avant may jot gént xam naa kan mooy yonent bi dëgg-dëgg xam ko bëgg naa ko dëgg-dëgg bëgg ko kooku ma bëggoon nag xam ko te teel koo bëgg teel koo xam lool laa bëgg nga may ma teel a dem ba ci pàkkam yu tedd ya ziyaare ko loolu yàlla defal na ko wala de ci jamono boo xam ne aj jafe na lool tolloog 1910
ci la ànd ak waajuram alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu mu jëm Fass moom maam Khalifa Niass radiyallahu anhu mu jëm si fii ci Makka boobu Azam 29 ans ci la toll 29 ans ci la toll aj kon ñaan gi teel na nangu te loolu la njëkk a bind xam nga bi muy bind bayit yooyu ñaata at la am 7 ans 7 ans la am bind loolu moo ko wax sama papa nee na 7 ans la am bind loolu la am ñaan yàlla loolu boobu mokkal gul alquran fa lillahi alhamdu wa shukru tey nag reprendre na ko bi mu demee ba baayam bàyyi ko muy taalif di génnee ci téeréem boobu nga xam ne moom la tuddee tariqul jinaan fi madhi sayyidi bani Adnaan mais moom ak baayam ya ko jiitu woon ak doomam yi mën na la place bi dañ ko doon dund gis nga bi mu ñëwee yegg seegu ma sax mun a dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci madinatul munawwara def fa fan yam fa def mbir ya ko fa feeñu ko fa may yam fa jëlee mu jëlee ko fa dem ba war a tàqali koog barab maa ngi yow jaar nañ Medina xam nga ne foofu neexul a tàqali Makka neex na lool waaye man bi may ñëw daal taxul daal sama yaram kii lool ndax daal Medina beneen affaire mu jàkkaarloog raw du bu tedd ma nag naan ko xanaa ma tàggu la rek tàggu bu dul tàggatoo minni ilayka widaa'un nahwa makkata ya xayral xalaa'iqi min urbin wa min ajami yonent bi lay xattabanteeg di wax ak moom naan ko ab tàggatoo yi nii bu jugee ci man Mouhamed Niass al-Kawlaxi jëm ci yow Mouhamed ibn Abdillahi al-Makki al-Madani waaye nag maa ngi tàggatoo yow naxwa Makka jëm boori Makka kan laay tàggatoo ko mooy ki muy joxeñ kan la yaa xayral xalaat yow ki nga xam ne yaa gën ci mbindaafoon yi min urbin wa min ajam ña cay arab ak ña cay ay làkkat yëpp yow mi ci gën la ziyaare si woon maa ngi tàggoo yow jëm boori Makka fal xalbu muxtariqun ma zaala multafita naxwa alxadaiqi wal xiitaani wal xurumi bëgg gi ma la bëgg ak bëgg gi ma bëgg sa place bii nim se loolu tàqalikoog leer yi fi nekk moo tax fal xalbu muxtariqun sama xol baa ngi lakk ndax cofeel xam nga liñ naan namm naa la te tàqalikoogul moo ko fa dal mu ne fal xalbu muxtariqun sama xol baa ngi tàkk di lakk ndax cofeel ak yonent yàlla Muhammad sallallahu waaye maadaala multafita dañul mukk di gestu maa ngi dem Màkka de waaye ñaari pas yu ma dox rek gestuwaat Madina di xool lan laay gestu naxwal xadaayiq jardin am yu rafet yii xiitaan miiram yu rafet yii xurumam bu jekk bii pas yu ma dox rek gestuwaat ndax nam ko bëgguma teqaliko in faraqa al jismu minni amma rahinun shawqi wa darami mu dalal xelam nag dalal suñu xel ñun ñi nga xam ne loolu dal ko dal nañu ne in faaraqal jismu malheureusement faaraqal jismu ndem jëmm ji tàqalikoo ne min nii jëmm ji tukkee ci man nag laa wax su tàqalikoo nga xam ne rawdun min riyaadil janna mu ne su fekkente ne sama jëmm ji tàqalikoog naag rawdom bu teey bii parfum yu neex yaa teeyug ruux ga nga fay yëg yëpp mu ngi ci tuy ba rawdati fii nee na fal qalbu sama xol bi yëgal ne rahiinu shawqi lu ñu taylal ak ci cofeel waaye fii dara min mu ngi ci tàkk timit ndax cofeel fan lañ ko tayle sàmm foofu ca xabru yonent Yàlla Muhammad muy raw doomu tedd kon jëmm ji mooy dem Màkka ndeke yoo waaye xol bi moom fii la des xol baa ngi fii si Madina Munawwara moo tax mu ne in faaraqal jismu minni tiiba rawdatihi fal qalbu samma rahiinu shawqi fii darami jërëjëf Cheikh Mouhamadou Bachir lu des na fee si baytal xaram ci si xasida yaa raaxilan naxwal xijaaz fa balligan waaw baax na baytal xaram shikaati wa salaami boobu mu soobee yàlla buñ demaatee ba ca xaram ba lañ koy defee Makkatul Mukarram waaye fii nag sa maam am na lu mu fi wax waaw lan la wax muy munaa ci xasida yaa raaxilan waaw lan la wax foofu nee na xaytu rawaaxi ila mina lima biitihi yaa ko woy fan yi min xaytu yagdu naxwa kulla maqaami mooy minan mooy fii ñu nekk mooy tant yu tedd yi ngay gis mooy barab yu taaru yi ngay gis xaytu rawaaxi ila minan li mabitihi min xaytu yagdu naxwa kulli maqaam yaa ngi nii ghanéens yi seen daluwaay nigériens yi éthiopiens yi misriens yi seen daluwaay sénégalais yi gambiens yi ayca munaa mu ngi nii fii nag lu mu néew néew ñu fanaan fi ñetti guddi mabitu laylaatin salaatin bi minan ñetti guddi yooyu ngay fanaan ci minan ci waajibaatul xajj la bokk ci madhabu Imaam Maalik buñ fi fanaanee tey nag bu ñu neexee dootuñ fi fanaan waaw buñ xëyee suba rek dem enchaîné defaat ñetti jamra yi te teel fee jugee balaa jant bu so duñu fekk faman taajjala fi yawmayni falaa isma alayhi ila minan li mabitihi min haysu ya duna wa kulla maqaami bañ fi ñëwee nag wàcc fi fanaan fi fañ demoon mooy Arafa foofu la wax arafatuha inda alxajiju alam takun
تغني عن التعريف بالإعلام dañ koy dagg sëñ Basir ba beneen incha allah seen mbokk yi seen mbokk amoon ne Cheikh Basir Cissé fii ci Mina wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu